salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu imaamuna imam Bari. waaleykum salaam wa rahmatulah imam Habib. mais cheikh maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay cheikh bi macha allah. mais cheikh bi dafa am ay ñaari kàddu yu ma yéem cheikh bi. ba bëggoon ko partagé yow ak askan bi. barakallahu fiik ki yàlla yónnoon ci ñun. rasul awla bil muminin dafa am lu muy jàngal lu am solo imam. mu dafa am ñaari kàddu yoo xam ne cheikh bi dafa tuuti lool oyof lool ci làmbin mais dafa nekk kàddu yoom dañoo diis lool ci balance yaa xii kon de ñëpp mën nañ ko wax non kàddu yu garaaw cheikh bi xoolal oyof na ci làmbin mais diis na ci balance yaa mais li ci gën a yéeme mooy kàddu yooyu Abu Hurayra mu ne nit du sax di wax kàddu yooyu lu dul su deewee jàkkaarloog borom bi du gis ko ko ëpp tiyaaba yowmal qiyaam allahu akbar lu dul ki nga xam ne moo ko ëpp lim ko wax indi ko yowmal qiyaam allahu akbar jaabir radiallahu anhu mu ne nit du sax di wax kàddu yooyu lu dul su deebee jàkkaarloog yàlla day fekk ne yàlla tabaxal na ko nekk ci biir àjjana yàlla nañ ko yàlla may imam kàddu yooyu mooy lan mooy kalimataan yaa ax xafifataani ala lisaan thaqilataan fi lmizan habibataan ila arrahman subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim kon mbokki nañ ko bàyyi xel subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim wasalaamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa barakatuh